la fin des discussions. Nous exprimons tous les remerciements du calife, de la famille d'El Hadj Malick et tous les talibés tijanes et implore à ce que ces journées aillent vers la réussite escomptée. Ñu ngi dellu si waat rek di jéem a feeñal yéene xalifa bi ci sunu làmmiñ lañ koy waxe waaye tey ñun ñëpp sunu expression am la Serigne Habib doomam Serigne Babacar Sy Cissé Serigne Cheikh Oumar rawatina sunu maire le maire El Hadji Demba Diop Sy les structures daïra yi nga xamante ni ñoom la Serigne Babacar joxoon ndigalal ziara ñu di ko def depuis 1930 yaakaar naa ni ñoom ñëpp ñu ngi fi daïra al-kiram bi nga xamante ni mooy ndeyu daïra yi daïra Ahmadiyya 1 ak 2 muy la fédération Ahmadiyya et le COSCAS la daïratul muxtafina et l'action daara ji ñooñu tey ñoo ànd seq waxtaane lii gouverneur ñu wax la mbégte mi nu am ak satisfaction bi ci yàlla feeñal tey chef de service yi nga woowoon ñëpp ñëw kenn ku ci nekk it am na lu nu la tegoon ci teg-teg waaye mel na ni bi nu waxtaanee ba di ko jeexal ni kenn ku ci nekk it liñ la tegoon joxe nga ci yaakaar ñu ñaan yal na yàlla mottalil nu ko joxe nga ci itam mën-mën te foog nañ ni ziyaara wu ren bi dana wuute lool ak ziyaara yi daan am ndax yi daan am xëy na daf daan am rek ñu ñëw doxal tey lañu yëg ni bii di ñëw yaakaar nañ ni dana gën a yaatu ndax li mu tombeel muy feebar bi fi jaar ba muy jaar te ñëw yàlla dogal na ziar général la tombeeloon nguur gi joxe ndigal ci ñu bàyyi activités yi état d'urgence am couvre-feu am nit ñi ak personnel sanitaire yi nga xamante ni ñoom ñooy dimbalante ak nguur gi joxe seeni tegtal ak seeni ndigal geste barrière yi ñëw ba fii nuy waxe feebar boobu mu ngi fi des yaakaar nag am na ndax mu ngi wàññiku yàlla na gën a dem ba jeex yaakaar am na itam parce que nit ñi diggante bi jàng nañ fi nu ñu nekkee ak ñoom waaye ba léegi xel du dal retax da ngay bàyyi waale xel ni ba léegi la fi newoon mu ngi fi kon danañ woowaat incha allah ci communication yi ñuy def jëm ci ziar bi danañ woowaat nit ñi ci ñu bàyyi xel ni ba léegi jàngaroo ngi fi ba léegi mu ngi am ñu muy dal ba léegi mu ngi am diggante boobaak léegi ñu ngi yëg ni mu ngi wàññiku bu baax a baax waaye lu fi nekk ba léegi faw lu ñuy def it dañ ko cay sóoraale loolu moo tax incha allah danañ ñaan nit ñi ñu jëm ci yokkaat seen wàccaay jëm ci mesure barrières yi ñu jëm ci woowaat leen ci ñu jëm ci ñàkk bi nu doon ñàkk ndax loo xamante ni ñàkk rek moo ci mën a musal nit woyofal ko ñàkk yooyu bu ñu toogee ba tey am ñu des ba léegi ñàkk wuñu wax dëgg yàlla dana xaw a niru càggante ci mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo toog ñàkk wuñu waaye ñàkk bi itam da ngay dimbali sa bopp dimbali waale ñi nga bokkal boo defee kon nu woowaat beneen woote jëm ca incha allah personnelu santé tàmmalee ko ci ministère de la santé ak ñi mu séqal ñëpp ci wàllu liggéey wax nañ ni bu ñu demee ba ci fani ziar bi ca samedi ja danañ ubbi pour ñu ñëw pour ñàkke ñii ñëw pour ñàkke itam ñu bàyyi ko xel ku ñëw ci waawoon te heure boobu fekk la fa samedi ja jëm dimanche ja nga xam ni mën ngaa profité waale def sa ziara waaye mën ngaa profité waale ñàkku ndax ñàkk yi kat sunu jàmmi yaram la te sunu maam Seydi Hadj Malick bi ko waa Guet Ndar lankee def dafa dem ñàkku ñëw wan leen ni ñàkk yi du dara lu dul sunu jàmmi yaram kon war nañoo mën a jëlaat exemple ci moom ku teew ku ne nga xam ni yaay Alaaji Malick ca booba jamono te dafa jëloon Pastef fu dem ñàkku
kon ñu ngi woo